abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. café Touba Baxdaat café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaat ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واشره ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yokk siyaar waa daaray Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk Saalix si di leen ko defal ñoo ngi àddoo fii ci daaray Hikmatul Yawmi muy internat bi nekk Thiès te ñu tuddee ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada cité ouvrière parcelle numéro 31 téléphone 77 633 77 56 ci ñi namm bind seeni doom ndax njàng mi tàmbali na ba ñoo ngi ci sori ñi ci bëgg ay leeral incha allah ci daara ji ngir gone yi mën fee jàng si ñu woote ci numéro boobu tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul mu bokk ca waaram yooyu yi nga xam ne nii xolu jullit bu mas a dugg dana ci fàttali ko yàlla dellu ci ca moom topp ci sun borom tabaaraka wa taala fàggu ci tiyaabo wattandiku ci ay bakkaar wattandiku ci itam ay àq yi dox sunu digganteeg sunu borom mbindeef te loolu mooy gàllankoor yi gën a mën a gàllankoore yàlla na ci yàlla musal. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne nit de ñetti yi rek lañ koy waxal fii la nekkoon lii la fi def fii lañ ko def loo bari bari daraja ak loo ñàkk daraja loo tedd ak loo torox loo barile ak loo ñàkk loo baax ak loo bon ñett yi mënoo cee mucc muy fii la nekkoon lii la fi def fii lañ ko def te kenn ku nekk ci ñun bokk yi benn ko dese muy fii lañ ko def ndax ku nekk ci ñun am na foo ne am loo fay def kon nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ci Masaalikul Jinaan ne yéen ñiy dund dey yéenay sàggane seenug dund waaye ñi ci bàmmeel yi ñu suul leen ku leen ne woon pëkk bañ jóg nga ne leen lu ngeen gën a bëgg duñ la wax tàbbi àjjana duñ la wax yërmande yàlla duñ la wax yàlla jégal ñu waaye lañ lay wax mooy delluwaat àdduna di dund donte as caa lañ fay dund lum néew sax bu fa baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullah xajee ñu wax ko fa ndax bu ñuy dellusiwaatee fii ñu tëdd mu jural ñu aw yiw kon nag ndegam ñi ci bàmmeelee lañ bëgg mooy dellusi àdduna te mënatuloo ne ñun ñiy dundandi suñ dund gii nañ ko feesal ci sàkku tiyaabo yu ëllëg ak wattandiku bàkkaar ak àq moo tax mu ne waa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yaxmalu saalihatan tanfaahum in qafalu ca Masaalikul Jinaan. Seydina Ali ibn Abi Talib dafa daan wax ne nit daal xiimaam maanaam darajaam mooy liñ koy nettali ëllëg rek lu baax liñ fa daan def loola rek mooy lam am wa qiimatul mar'i maa qad kaana yuxsinuhu. Sëriñ Malick Basin si bokkoon ci taalibey Sëriñ Tuubaa yi di nit ku bari woon ay xikma dafa daan wax ne àdduna de waaye naa koy neen la ñu ne ko luy loolu mu ne àdduna daal boo fi defee as ndiir rek tàmbali naan diw de xamoon naa ko nangam de amoon naa ko nangam de mënoon naa ko nangam de defoon naa ko
nee na àdduna naa koy neen la naa ko loolu nag lañ ci déggee mooy àdduna kat day rombin wu gaaw saxukaay ba mooy ëllëg àllaaxira addunya mamarrun wal axiratu hiyal maqar loolu la Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar wax. te mbokk yi damay wax ne àdduna xewu tas la ba nit ñi jël seeni bagaas di fat seeni sées àdduna xewu tas la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku ne xam na ne ba mu fi jógee ak léegi junni at ak ñeenti téeméer ak nangam ñeent fukk ak nangam kon nga xam ne yàgg na te moo na de moom bi mu ñëwee la mu wax aw nitam dafa leen wax ne leen man de ci mujj gi lañ ma yónni àdduna bu doon benn bisa dañoo bàyyi ba jant bi xonq bay waaj a so ba toll ci so ñu doog maa yónni maanaam li des ci jant bi loolu moo des suñu digganteeg taxawaayu bis penc moo tax mu ne benn bis mu ànd ak saxaaba yi ñu génn jant bi xonq jant di bëgg a so mu ne leen mabaasi wa qiyaamu saati hagada mbokk yi kon àdduna lu jeex la kon nañ wattandiku seytaane wattandiku bànneex wattandiku bakkan wattandiku àdduna mu ñuy fàtteloo yàlla wala muy tilimal sunuy jëf te loolu am solo. ñoo ngi sant bu baax nag mbokki jullit ak mbokki taalibe yi bu subaa ñu andiwaat mottali li ñu tàmbali tey incha allahu. ñoo ngi sant ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ba daara ji ñu nekk nga xam ne mooy internat bi ci loolu la taxawee. ñoo ngi sant mbokk yépp rawatina ñu bokk ci jamhiya bi maanaam ci association bi ak bonne volonté yi nga xam ne ni ñoom fuñ dégg dara def fa seen dara ngir ñu am dara. ñi nga xam ñoo ngi yónnee ci numéro bi tamit seeni cotisation moo xam 1000 francs la wala 2000 wala addiye ju man di doon nañu yónnee ci whatsapp bu numéro bii wax ne mën a diw sàngam maa joxe nangam ngir nangam loolu dana dimbale ñi koy bind incha allah. waaye lu ci waaye mën a def rek des na la ko defal ci liggéey bi incha allah. ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56. Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekk moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. in uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.